24 avril 1960, le Sénégal devient indépendant. 65 ans plus tard, deux géants entrent dans l'arène. Ada Fass, l'enfant terrible de Dakar. Face à lui, Lac de Guerre 2, le général prêt à tout. Ce 4 avril, on ne célèbre pas seulement l'indépendance, on célèbre le courage, la force et l'esprit de résistance. Un combat pour l'honneur, un duel de gladiateurs et de légendes. Préparez-vous. L'histoire s'écrit sur sceneaffiche.com en live pay-per-view. ziar naa la. maa ngi lay doon la wax ziar. baax maa ngi sant yàlla bu baax. avant tout li ñu bëgg a xam mooy Dieye lan moo ko dugal si làmb. waaw alors que loolu neex naa xam li ñu dugal ci làmb en fait ku nga xam ne ñun ay bawol lañu. fii sax. juddoo dëkk ba yaroo dëkk ba doon foye làmb. Dieye bëri na. waaw doon foye làmb bu baax nga xam ne làmb bu njëkk daana am fisel mbaa daan. waaw ndimaat. daana am kër duufi. daana am njagañaaw. daana am fu bare bari ci gox yooyu ñu bokk ci ñi nga xam ne nag daanañ ca dem di ko seetaani xam nga au temps séeréer si fiil lañ daan wax fiil xam nga fiil. voilà fiil lañ doon wax fiil ñu bari mënuñu koo jàpp ñu xam ko parce que jamono bii ak loolu bokkatul léegi ñu dund fiil nag bu baax te fii yooyu boo ko dundee foog nga dund bëre. foog nga dund bëre ndax dëkk ba da ngay jékki-jékki di dox nga jékki-jékki kenn la carax dugg la ñu naan la bu mu la daan da ngay déclenché boot baa nga déclenché leen ngeen ànd jullootandoo yéen ñaar. naani café ku sa bopp bayu ci suuf rek ñu xam ne yaa daanu. waaye njool mu déclenché ndaamam mbot dina métti. non man moom yàlla dafa dogal demal nga laaj ma ñu bari. demal laaj ma Moustapha Gueye numéro 2. Torobexa. waaw laaj ma Torobexa. dafa am fu ngeen jaar. non yow tam xam na ma bu baax keneen ko dul moom sax xam na mais dañu am lu ñu bokk foondoo. ak Ousmane Toucouleur xam naa ne yéen du ngeen xam ak ñeneen ci biir làmb ji xëy na duñu fi nekk rek di tudd tur di wax yi ci wala leen mais làmb fii ci Ndakaaru dañ ko fay parce que je pense que bi ñu ñëwee Dakar bi ñu demee toog ba 93 la ñu commencé nag làmb dëgg ñu visé wu ci nekk ci bokk ci li nga xam ne gëm nañu ko ma doon liggéey kenn mu nekkan sama patron ci moment boobu mu bëggan Tapha Gueye lool 100% tout le temps suñu papa Tuubaa bu joor yàlla na ko yàlla yëm te yëf daa ma jàpp ci loxo di ma yóbbu làmb mën naa ne bu ñu daan fekk ci buntu stade Iba Mar mbalit mu làmb amoon ba pare mbalit moment boobu quoi 93 te man Tuubaa bu joor boobu jëkk dugal làmb damay xam heure bi muy ñëw rek te damay nekk nante parce que mécanicien boo ko soloo day xam ne kii so ci moom lu bokk bu ñëwee rek day daal di kii rek ñun booy sol mécanique rek ñu daal di duggandoog moom ci biir stade bi bokk ci lu mel noonu mu nekk li tax gën nañu posé ci làmb ñu nekk ci nag nekk supporter nekk amateur bëre xëj na ci benn côté lañ ko doon defee ànd ak suñu xarit yi ku ci mel ni ñoom Abdou Diouf ñoom Dibolès numéro 2 ak yeneen gars yi bi ñu jógee Médina bi ñu doon bërentoog ñeneen ñi mën naa la ay mbër yu yàgg yoo xam ne nii sax bàyyi nañu làmb parce que aase nañu yenn aas toll nañ ci benn diggante bi ñu fa bàyyee nag bi yàlla dogalee nag ñu jógee Médina nag ñëw Géejawaay gii ci la ñu jaxasoo ak ñu bare nekk Abdou Diouf moom ñu ngi jaxasoo maag moom marché ci leen ñoo nekkan marché ci leen jamono yokkal ma jaay la waaw jamono yokkal ma jaay la ci ma la ko mën a waxee am na benn tournoi bu mag bu mu jëleen marché ci leen keroog bi mu jëleen foofu ci stade Iba Mar si biir stade bi la waaw tournoi boo xam laajal ngañ jaañ xam kan moo ko tëggati woon dafa ñëw ma ne ko booy tey da ngay bëree ji boobu dana bàyyi na làmb parce que mu ngi door a jógee ci problème ma ne ko tey da ngay bëree ji ma ne ko demal bëri ji tournoi bi 3 jours la woon Abdou Diouf moo jëloon final bi moo jëloon kii bi ma ne ko da ngay dem bëri ji muy expliqué rek ma ne ko demal boobu yaay mu ngi yor restaurant foofu noonu ma ne ko demal àbb sa séeru yaay bi mu ñu nekk kii wala nangam mu dem jëlu séeru yaayam entraîné demal dara mais ñu ne dafa daan gaay yëpp champion boo fa dégg bu ne champion ñoo am na ñoo xam ne sax
ñëwoon nañ pour bindu si mbër mu mag mu jël roi des arènes ñëwoon na pour bindu si. mu jël roi des arènes. ñëwoon na pour bindu si mais bi muy ñëw. bi mu ñëwee dégg na Abdou Diouf ne ci làng gi dafa bàyyi. boobu Abdou Diouf taay ba. non boobu Abdou Diouf taay ba ak mën a bëre bi entraîné wul de. boobu tànk ya kenn du ko laal. entraîné wul te ñëpp la daan. ñëpp la daan xam nga loolu moo nekkoon gëm-gëm boo xam ne philosophie làmb parce que làmb kafak ree la woon. nekk woon yenn kii dañ daan toog marché si leen mbër mi bëre ba pare tekki ci biir stade bi tekkiwul ngeen moom jubal si ñëw ci marché bi mbër danaan bëre ci biir stade bi ba pare ñëw ci biir marché bi mais léegi kenn xamatul làmb nan lay doxe wala nan lay dunde wala lan lañ ci kii safatul dara non safatul dara mbër danaan bëre ba pare ñëw dugg ci biir ñëw ci marché bi ak ngembam nit ñi teral ko ñaan ndax mbër mi moo doon bëre de moo daan mu ñëw ñu teral ko ay jamono Salloo bu bëree ba pare bu tekkee ngembam fan lay dem ak ñeneen booy nañu xam ne lii sport la rek boo xasee dem defi sa liggéey rek boo fa jógee ñun dañuy takk ay karawaat melokaan boo xee am na foo xee boo fu fekkee da nga naan non kii du ki ma xamal mais suñu xasee jógee ca loola mais beneen nit la ñuy doonaat loolu moo war a nekk sa kii nit ko xam ne sa liggéeyukaay mais boo xasee def sa liggéey ba pare amal beneen facette bokkate la nit ñi ne rek bàyyi xam ne yéen a yem gis nga saa nit ñi yow doo doon dara doonoo tus bañ nañ ko ba nga xam ne nit war na mën a xalaat ne moom dafa judd ay nit a ko téye te bu demee itam ay nit a koy yóbbuwaat kon nit lu mu doon ci kanam nit ñi dara ñu wax ci seen bopp amaat beneen taxawaay xam ne yow rek nga mën a doon kii wala mais da nga fiy gis benn booy ba xëy amul dara ci làmb amul benn situation mais bu rombee bul comprendre lan la amul sax oto bu mu dawal amul sax kër gu mu dëkk amul sax situation yenn yi mais booy nañu yaruwaat nañu tegwaat ci yoon nañu xam lan mooy làmb téye làmb ji moo tax itam loo ci gis am nañu ci bari mën nañu dem ba déglu ma la tax ne duñu am dara ci làmb parce que yaree dëkku moo bari seen comportement baaxut yaree dëkku ci làmb ji dafa bari ak wax duggulu sa yoon nekkut ak wax yeneen wax ak nekk ci yeneen pour lan mais li fi am ci làmb yëpp boo yee ko waral du kenn génération 2009 bi la ñoo yàq làmb ji kenn yàqul làmb ji mbër yee yàq làmb ji mbër yee yàq làmb ji mais lu tax du ma wax mbër yee yàq làmb ji li fi nekk yëpp ñoom la du keneen nañu seetaan seen comportement en tout cas làmb ji ñoom war nañ ko mën a defar parce que 99% ñoom ñoo koy gagné waaw nañu toogaat defaraat seen xel Gris Bordeaux mu ngi wax chaque jour di leen expliquer nañu defaraat seen xel booy nañu toppaat ci ginnaaw ñenn ñi imagineel Balla Gaye li mu am ci làmb lu ko waral Modou Lo lii mu am ci làmb lu ko waral lan moo ko waral gëm-gëm dañoo ñëw am ñu fi fekk ñu jële fa ñooñu toog si fi ñu war a toog ñoom dañoo toog seen place de te ku ci amul fulla ak fayda doo ko fi jële ñoom dañoo toog seen place def li ñu war a def nekk ci li ñu war a nekk am seen comportement man damay dajeeg ñoom fu ne mais Modou Lo ku ci mel ni Eumeu Sène sax boo dajeeg moom boo ko teelu xam ne sax mu wàcce weeram nañu le am comportement bu tax da nga mës a gis Eumeu Sène mu dugg ci yenn situation yi fan nga ko gis te bi Eumeu Sène depuis 80 langam ba léegi mu ne ci làmb 97 ba léegi mu ne ci làmb lan nga mës a déggal Eumeu Sène comportement bu correct fu làmb war a neexale mu neexal ko fa fu làmb war a taxaw Eumeu Sène taxawu fa xeebul kenn ci làmb moo tax dina yàgg ci làmb de dina yàgg defi jaloore kon bu doon daanu fii def nii Eumeu Sène bu doon daanu téeméeri milliards yi jël du tee nit ñi bëgg ko ndax jikko ji da koo liggéey téeméeri milliards yi jël bu ko doon daanu ay ndamam di am itam yàlla na ko yàlla may ay ndam mais teew dañ koy gën a dégg yu mel noonu la ñu soxla ci comportement sport kon si biir mbéy dafa am ñoo xam ne comportement bi ñu yor nga bëgg ñu changer du comportement nit koo xay sportif nga nañu jéem a dem xooli lan mooy sportif ñu jéem a yor comportement boobu sportif dafa am comportement am spécial ki ñëpp bàyyi xel boo génnee ñëpp ne mu ngi ne da ngaa war a xam na ngay tooge ak na ngay doxale wala déggoo ma xam naa li nga wax mu ngi nee di ñëw ak mu ngi nii yemut mbër foo ko séenee muy ñëw am na ñu koy xool am na ñu koy déglu am na lu ñuy xaar ci moom mais buñ la bàkk rek nga yaakaar ne yow rek moom géew bi du noonu de géewu làmb ñi ci bokk dafa bari trop nañu xamaat seen cër te jël ko te xam ne seen gagne-pain la daf leen war a amal njëriñ na leen amal njëriñ ci lañ mën a am ay kër ci lañ mën a am ay oto ci lañ mën a yóbbu seen waajur yi màkka ci lañ mën a doxal leneen ak leneen ak leneen mais loolu nag boo ko amee yaa xayti mu laa respecté ko dañ ko respecté te téye ko te xam ne amuñu lu ko ëpp ah Modou Lo lan la doon liggéey la leen wax nekk ci ay oto
dawal sareet di dawal sareet di ne ci ay oto di lang kii wala leneen nee na bi mu xamee million ci làmb la xam ne kat lii nekkatut leen mais teewut giñ naa ko ci yàlla kenn gënu ko joxe cër dafa am cër joxe cër dafa am cër joxe cër loolu moo baax kon booy nañ am comportement boobu nañu gën a góorgóorlu te xam ne lii làmb kese la gis nga loo fi yor bay wadd nit a ngi yor lu ma la mënta wax te kook daf ko téye te ne nemm xamul sax fan la koy jaar xamul lan la wala leneen loolu kese laa leen di xelal loolu laa leen di waxal ñoom booy mbër yi man waxuma kenn ñoom mbër yi laa waxal supporter bi nu mu mel ci mbër ma la ko gisee waaw ndax kaddu boo toogee nit ngeen wéet ngay saaga ngay wax yenn comportement yi ngay def loo xam ne nii mais loolu amul njëriñ gis naa ci TikTok bi sàng nii benn booy boo xam ne nii alors que lu mu tudd Caatu Fora mais Balla Gaye am na problème lan moo fi jar Balla Gaye nangam taan am na problème lu ko fi jar yow bëre ak Balla Gaye Siteu sa xarit la sa doomu ndey la mooy bëre ak Balla Gaye waaye arbitre du sifflé mukk ba nga dugg ak Balla Gaye yow ci géew bi Siteu ak Balla Gaye ñooy dugg ci géew bi kon jarul ñaaw na rafet mais Balla itam na am grandeur am comportement am fu ko gars yi di xaar est-ce que nekkul moom Balla Gaye fi boppam ak Siteu ñoo tax ñooy wax loo xam ne tax nit ñi duñ leen respecté yi ba tax gars yi wëlbati mais loolu dañuy neexal làmb ji rek ku ne xam ne ñoom ñaar ñoo am contrat ñoom ñaar ñi am contrat lu leen neex dañ wax anyway amul benn problème sport la dañoo war a jaayante affaire dañoo war a reyante ci biir géew bi dañoo war a reyante ci wax dañoo war a wax dañoo war a jaay combat bi lu làmb laaj dañ ko war a indi teg ko ba keroog ñëpp koo xam ne ni fu ne la nekk am ñu ne ñu mu jaral ñu ne États-Unis ñu ne Canada ñu ne feneen ñëpp dagg bi ñëw seetaan si leen parce que loolu moo gën ci ñoom mais ñëw ci stade bi ne wéyeen kenn nekk ko fa est-ce que am na njëriñ est-ce que xam nga wax jee koy indi sport la slogan bi Boy Niang di wax bu jeexee jeex na waaw Boy Niang noonu la waxante leen lépp defante leen lépp mais bu jeexee jeex na wala déggoo ma man loolu lay dund loolu laa bëgg xale yi def ko seen bopp xam ne ñun ñoo mën a mayante xaalis suñu biir ñoo mën a doxalante am na ci booy yu bari yoo xam ne bu mbëri yi bëree dañ ciy gagné duñ ko wax dañuy carte xaalis te buñ ci carte ki yey daan ki yey def nii la am ne wala nangam dañ ciy gagné kon loolu noonu yow mi nga xam ne yaay cartante xaalis yaay def ne bu la kenn yàqal sa liggéey ci liggéey bi la bokk de buñ ko yàq dañu rafetal fii bato dem bato conseil moo fi nekk mbër mu jeexal sa beneen mbër day ñëw ñun itam la même chose le promoteur ku jeexal sa beneen promoteur day ñëw ñan lañ fi nekk daan leen tudd ay Papa Gasson yàlla na ko yàlla yërëm te yéexal Aline Petit Mbaye mu ngi France mënagul ñëw nañ fi daan dégg waaw ay Luc Nicolaï mu ngi mbuur gi di la dégg papa ñi ko ñaanal yërëm yàlla na ko yàlla sëñ Modou Niang waaw Ahmed Diène noonu rek laa doon di doxe tey booy tudd ñaan ngay tudd ñii fi nekk ngay tudd mu ngi noonu kon nag bu ñu mujjee pese bi mu réer nañu bokk ndey bokk baay xalaatandoo xam fi li koy sotti xam lan lañ ko war a def xam lan mooy njëriñu Sénégal ñun dañoo bëgg làmb bu dimanche jotee wala samedi wala beneen jour amuñu dara lu ñuy def dañuy bàyyi li ñu nekkan sañse ba jekk dem ci làmb ji toog di seetaan mais léegi làmb kenn xamatul bëggatoo sax dem làmb wala booy dàmb la am da ngay man damay bari lu may ñëw ci làmb te yéen du ngeen ma gis waaw lu ko waral damay ñëw làmb toog ca dernier siège ba ca kaw a kaw pour jàng làmb déedéet lu may jox di jàng la nga toog foofu damay seetaan da nga ko amateur damay ñëw moom lay doon man amateur laa ma sa doon ci làmb damay ñëw seetaan damay ñëw làmb toog ci siège ba ca kaw kenn du fa nekk ma ñëw seetaan dem sama yoon xanaa bay génn stade bi ñu gis ma wala leneen foofu dañ fa taxaw seetlu tuuti li nga gis promoteur yi bari nañ waaye boole wuñ lu waral loolu du promoteur yi kese de waaye si promoteur yi mooy su ko mais lan moo tax promoteur di booloo di ànd ñëpp dañoo mën a ànd gis nañ fi les authentiques gis fi ñu ne ma ne sa waay àdduna lépp ànd te lépp mënuñoo ànd ñi mën a ànd rek ay ànd ñi mënul ànd duñu ànd bokkuñu jikko bokkuñu xalaat ku ci ne nag yaa xam sa liggéey nan nga koy defee di ko liggéey di ci commerçant yëpp bëri nañ waaye ànduñu est-ce que comprendre mais gars yi en tout cas nañu gën a xalaat gën a bokk ndey ak baay parce que promoteur dafa am ay différents yu baree ay différents yu baree parce que tey fi mu toll nii dangay toog gis ci làmb ji loo xam ne nii loolu président Malick Ngom lañ koy adressé pour mu jël tànkam dem régler ci ko muy lan muy làmb yi di fi am booy jotuñu avance
surtout loolu ñu ngi koy déclarer di ko expliquer di ko wax man du ma nëbbu du ma wax bi ñu toogee keroog ci plateau ci table réunion bi dama leen ko wax te dama leen koy continuer di wax gis nga ku ci bëgg bureau demal nga uti ko feneen waaye stade bi di bureau kenn saa yoo xëyee dajale fukki booy ak juróom indi leen ci stade bi di leen jox ngeen di coggante di leen jël leen seen caméra yi ngeen dem xool bu ma kenn laaj dama kan xam ngeen ko ñëpp a ko xam doxalul làmb ji day yàq làmb ji combat yu bari yi am yenn situation yi combat yu néew yi te am njëriñ moo gën donc ne yow da ngay gore nga tëgg làmb benn nit nekk fa mais lépp ngor nekk ci ak jàmbaar daa gën ka mais booy mbër yi dañ leen ñi moo tax li ñuy dund booy mbër yaa ngi dund yu tar yoo xam ne kenn mënu wax lan la billaay wallaay watalaay mais lan moo tax làmb ku jóg ne nañ ma jàppale te yow ñu fay la lu ko waral surtout loolu nañ ma jàppale yow yi nit kiy liggéey di liggéeyam yow ngay liggéey sa liggéey jàppale mënul ñàkk ci àdduna parce que man dañ may jàppale buñ ma jàppale du ma tëgg làmb xam nga loolu dafa am ay nit ñi sama kanam ak sama ginnaaw di ma jàppale bu baax moo tax ma mën a tëgg làmb dëgg la bu ñu waroon loolu du ma tëgg làmb de li gars yi di wax naan kenn jàppale wu man gëmuma yooyu de dafa am ñu ne sama ginnaaw di ma épaulé am ñu ne sama kanam di ma puusal may jaar moo tax may tëgg làmb mais bu ñu waroon loolu du ma tëgg làmb am déet parce que tey am na ñoo xam ne nii tey bu ñu taxawoon sama kanam na ma doo tëgg làmb du ma tëgg làmb kon ñoom bàyyi ma tëgg làmb am na ñu ne sama ginnaaw bu ñu dëppoon wan ma ginnaaw du ma tëgg làmb gars yi nañ bàyyi xel loolu nit ku ne am nga ñooy àndal am nga ci côté bu leen déggale am na ci côté bu ngeen di liggéey am na ci côté finance bi ñu lay defal gars yi nañ ci bàyyi xel bu baax waaw maam Cheikh loolu lu mënta woon ñàkk rek faaw moom kon président ñu ngi lay ziar bu baax a baax rek di la ñaanal gudd fan bu baax a baax wér at wér la jërëjëf di ñaanal Makan Mbeng di ko balu ci koor gi ñu jógee di ko ñaanal ci journée bi mu jëm muy la 4 avril bii nii diggante Ada Fass Lac de Guiers Modou Anta Prince yàlla na ko ci yàlla defal jàmm yàlla na ko ci yàlla defal réussite yàlla na ko ci yàlla fay xolam ndax Makan bu ko yàlla fayee xolam rek macha allah alhamdulilah ànd naag ko baax ànd naag jàmbaar ànd naag garmi ànd naag jëree ànd naag julit ànd naag koo xam ne nii du dëpp continuer rek la xam luy continuer rek la xam te àndut ak kenn ngir alalam ku ko yàlla boole rek lay àndal muy Abdoulaye nga xamee ne yàlla may na ko lool nag ñoom ñaar ñu ànd te bokki pak di ko def yàlla na leen ci yàlla jàppale yàlla na leen yàlla seen ànd bi yokk waaye en tout cas daal làmb ju neex la tëgg la 4 avril muy àjjuma bii ñëw joxe nañ ñëpp rendez-vous arène nationale ñëw seetaan ko te li nga xam ne moom la fi kilifa yi wax ñu góorgóorlu ba atteindre ko def ko parce que sa kilifa bu waxee la mu wax feel ba def ko maanaam kilifa bi heure bi mu joxe nañ feel ba heure boobu bu mu jot sax te loolu egg man loolu laa gëm comme ñoom ñoo xalaat ba di ko wax ñoo xalaat ba di ko def loolu la comme waa làmb itam ñoom ñiy tëgg ñoo ko nangu ñoom ñoo ko nangu ba signé ko nañ ci continuer man de nanguwuma ko te man du ma tëggati làmb parce que arrangé wu ma samay saaf nag bu leen arrangé nañ ñëw jël ma dox leen tëgg waaye man personnellement Dieye Production rek laa bëgg a wax arrangé wu ma tëgguma làmb folu laa xam di leen ñëpp tey baal ñëpp ak tey baal ñëpp ak di la bëggaat baax a baax maam Cheikh di la ziar baax a baax jox sa wàccuwaay li lu mënu woon ñàkk rek faaw mu am di bëggaat ñëpp di ziar ñëpp joxaat ñëpp seen wàccuwaay képp kuy safoo seen lit rek maa ngi lay ziar bu baax a baax sama jàmbaar ji nag maa ngi koy ñaanal suñu borom mooy ko tan bu baax a baax comme bal bi la toppoon ba far buloo boppam lu ko dal moo ko teg boppam ziar ñëpp jox ñëpp seen wàccuwaay beneen daanaan ak beneen champion fii si seen lit lay doon kese tout droit lay doon maam Cheikh ba palmarès ngalu nañ dem. Le 4 avril 1960, le Sénégal devient indépendant. 65 ans plus tard, deux géants entrent dans l'arène. Ada Fass, l'enfant terrible de Dakar. Face à lui, Lac de Guiers 2, le général prêt à tout. Ce 4 avril, on ne célèbre pas seulement l'indépendance, on célèbre le courage, la force et l'esprit de résistance. Un combat pour l'honneur, un duel de gladiateurs et de légendes.
préparez-vous. L'histoire s'écrit sur sceneaffiche.com en live pay-per-view.